Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sourangane. Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sourangane.